bismillahi rahmani rahim ci xasida yi rek man mën a xam sëriñ ci xasida yi rek seen ko mën a bëggee bismillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima ba tey ñu ñëw ci bindu tafsir bi suuratu ali imran war a doore tey ci laayab fukk ak juróom-ñett tolloog fi borom bi subhaanahu wa taala di wax shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa mu ne shahida xamle na bi maanaam ay bayyana wa alama shahida mooy firi seede waaye maanaam bi mooy bayyana wa alama waaw yàlla xamle na allahu yàlla xamle ni annahu naka moom laa ilaa amul benn buur ilaa huwa ndare moom yàlla mi ngi xamal ay jaamam ci wéet gi mu wéetoo li ñu tudde alwaxdaaniya xam ne benn yàlla rek moo am te mooy moom jaamu ko nekk njëriñ ñàkk gaa jaamu nekk lor tey amul beneen buur bu ni jaamu bu dul moom sahida xamle na bi ma seede na bi maanaa xamle na allahu yàlla annahu naka moom laa ilaa amul benn buur ilaa huwa ndare moom wala malaaikatu ak malaaka ya malaaka yi itam seede na ni amul benn buur bu ni jaamu ko nekk njëriñ ñàkk gaa jaamu nekk lor ku may borom bi subhaanahu wa taala wa ulul ilmi ak ñooñ xam boroom xam-xam yi itam seede na ni benn buur rek am te mooy yàlla kon yàlla tudd na boppam ngir xamle ak wéetam ci waxdaaniya malaaka yi wëlbatiku seede loolu mu teg ci kan boroom xam-xam yi loolu dafay wane rek borom bi subhaanahu wa taala war ma ju mu jox xam-xam xaa iman muy aji taxaw bil xisti ci màndu muy ni muy séddalee aajaal yi muy digg lenn lu ne ak ni muy séddalee wërsëg yi moom borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ko séddale ci ak màndu laa ilaa amul benn buur ilaa huwa ndare moom amul kenn loolu danañ ko jaamu ga nekk ci dëgg ku may borom bi subhaanahu wa taala alxasis yàlla mi nga xam ne aji tedd la ci ak nguuram waaye alxakim aji ñaw la aji xereñ la ci ay jëfam inna diine naka diine junu gërëm inna diina naka diine junu gërëm indallaahi fa yàlla al islaamu mooy lislaam sharia bi nga xam ne daal mooy sharia bi ñu nangu xam ne boo ci jëfee jëf ja yàlla gërëm ko mooy sharia bi ñu tudde al islaam inna diina naka diina jënu gërëm indallaahi fa yàlla muy sharia bi nga xam ne dañ koo nangu indallaahi huwa al islaam kooku daal mooy lislaam dégg nga waaw xam ne wala diina yardaahu llaahu siwal islaam amul jeneen diina ju yàlla di gërëm lu mooy lislaam wa maxtalafa wuutewul alladina ñi nga xam ne ootoo jo xeef na leen alkitaaba téere muy yahuud yi ak nasaraan yi xam ne jën leen jox injiil ak tawret ñoom wuute woon illaa min baadi ndara ginnaaw ba nga xamee ne dikk na illaa min baadi maa jaahum ndara ginnaaw ba nga xam ne dikkal na leen al ilmu xam-xam kon yahuud yi ak nasaraan yi mus ñoo wuute ak di weddi mbiru lislaam ak nubu ak Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ginnaaw ba nga xamee ne am nañ ay lay yu leer naññ ak ay tegtal yu bér ni dëgg-dëgg lislaam mooy diine ji yàlla doon junj mooy diine ji yàlla doon wax ni dina ñëw yonent yàlla Muhammad mooy yonent bi yàlla doon wax waaw ba mu ne wa ma xtalafa wuutewul allazina ñi nga xam ne ootoo di keef na leen alkitaabu téere ñin jox téere wuutewul illa min baadi ma jaahum ndara ginnaaw ba nga xam ne dikkal na al ilmu xam-xam ginnaaw bi xam-xam amee ba noppi daal maanaam ginnaaw ban amee ak xam wér ni lislaam mooy diine ji yàlla nangu am xam-xam wér ni Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy ki yàlla yónni ca leen di doog a nag génn weddi goo xam ne bax yan ngir iñaan baynahum ci seen diggante iñaan rek yaakaar ne buñ dëggalee Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam riasa gin amoon ñu leen di fonk ak di leen jox alal ñoom seen fóoree danañ ñàkk loolu wa man yakfur ku dana weddi bi ayaatillaahi ci ay yàlla yi fa inna laaha nag yàlla sariixul xisaab aji gaaw ji ak mbugal la nee na képp ku weddi ay yàlla yi weddi Seydina Muhammad xam ne suñu borom dana fayanteeg moom ci kufroom googee te fayanteeg nag mooy mbugal mu gaaw
mu ne fa in xaajooka ndegam danan dàggasante ak yow Seydina Muhammad bu fekkee ñoom dañoo ñëw di dàggasante ak yow ci mbiru diine fa in xaajooka yaa Muhammad wa in jaadalooka yaa Muhammad fii saani diin bu fekkee dañoo ñëw di dàggasante yow ci mbiru diine fa qul waxal nee leen aslamtu wommatu naa wala aslamtu jébbal naa wàccee sama cëlmaay sama xarkanam lillaahi ñeel yàlla fekk ne jëmm ji lépp la jublu waaye da di xarkanam mooy li gën a tedd rek mu tudd ko kon bu fekkee dañoo ñëw di bii jógee ci mbiri diine nee leen man daal maa ngi wommatu maa ngi jébbal sama lépp borom bi subhanahu wa taala waaw jaamu bi yàlla boo xam ne sama lépp rek jébbal naa ko suñu borom subhanahu wa taala fa in xaajoo ka ndegam danan dàgg santeeg yow fa xul waxal aslamtu jébbal naa wàccee sama cëlmaay muy sama xarkanam lillaahi ñeel yàlla wa man ak ka nga xam ne ittabaan yi topp na ma képp ku ma topp itam jël na jëmmam mu jébbal ko Seydina Muhammad kon man ak ñi ma topp jël nañ suñu jëmm yëpp jébbal ko borom bi subhanahu wa taala di wéy ci ay ndigalam wa qul waxal lillazina ñeel ñi nga xam ne oto joxeef na leen alkitaaba téere wal ummiyina ak ñi neex al ummiyin te mooy arab yi nga xam ne jànguñu ñi jox téere ñooy yahudi ak nasaraani nee leen a aslamtum dafa yor maanaa lamar maanaam jébbalu leen mu jëfandikoo lamar daane mu jëfandikoo istifham daane a aslamtum ndax jébbal ngeen waaw ndax jébbalu ngeen daj rek dafa bëgg wax ni l'islam ak Seydina Muhammad leer na leer goo xamante ni moom waroo di xaar ñu lay digal naan la duggal ci l'islam ji àndal ak Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam leer gu ëpp googee moo tax bi mu wax mu jëfandikoo istifham daane a aslamtum ndax jébbalu ngeen fa in aslamoo ndegam jébbalu nan buñ jébbaloo de fa xad ihtadaw kon ñu gindiku kon boobaa danan jëriñ seen bopp ci génn ci ak réer jëme ci ak njub ak génn ci ak lëndëm jëme ci ak leer wa in tawallaw ndegam dëddu nan bu fekkee dañoo du mooy nag wane ginnaaw joxe ginnaaw fa innama alayka naka war na la yow Seydina Muhammad albalaaxu jotal ga yow de dara war lu rek lu dul jotal li la yàlla jox amaa jëmi seenu du mooyu ak wane ginnaaw du la lor dara ndax buñ jubee njëriñ la ci ñoom dong lay dellu wallahu yàlla day basirun aji gis la bil ibaadi ci mbiri jaam yi yàlla day ku xam la mboole mbiri jaam yi te kenn ku ne dana fayanteeg yow kem na nga jëfe inna lasina naka ña nga xam ne yakfuruuna danañ weddi bi ayaatillahi ci ay yàlla yi ñi nga xam dañuy weddi ay yàlla yi wa yaqtuloon te ñuy rey annabiina yónente ya bi xayri xaqi ci lu dul dëgg ndax dafa am ñoo xamante ni ci jamonoy bànni Israël dañaa rey ay yónente ak di rey ay nit ñu baax waaw ñooñu nag am na si ñoo xamante ni dañ daan ndamu di kontaan ci nekk gi nekk surtout ñooñee nga xam ñoo daan rey yónente yi ak gaa yu baax yi te ñoom doon ti fekkuwoon jamono ji leen rey waaye ñuy namu ak di még ca lool ñoom nag su borom xamal leen ni leen ña doon rey ak yéen ñiy bég te fekkewu leen ba ni rey yéen ñëpp sama mbugal dina doon seen kaw inna lasina naka ñi nga xam ne yakfuroon daan weddi bi ayaatillaahi ci ay yàlla yi wa yaqtuloon te ñuy rey annabiina yónente yi bi xayri xaqi ci lu dëgg ñiy wedd laay yàlla yi di rey ay yónente rey goo xam ne teguñu ko ci dëgg waaw wa yaqtuloon te ñuy rey allazina ñi nga xam yaamuroon na daan digle bil xisi ci ak maandu min naas ci nit ñi ñu seet nit ñu yiw ñuy digle lu baax itam ñu di leen rey ndax dañoo rey ay yónente comme que demee ne Sakariya ak doomam Yaxya ak yónente yeneen am ñu taxaw di leen waar naan leen li ngeen def ëpp na ñii yàlla li yónni nag ngeen di jëfe-jëfe ji mel ñu rey ñooñu boole ci boobu inna la si naka ñi nga xam ne yakfuroon daan weddi bi ayaatillahi ci ay yàlla yi wa yaqtul dañuy rey annabiina ñan solo bi xayri xaq ci lu dëgg rey goo xam ne amu ci ñi benn aq wa yaqtuloon dañuy rey allazina ñi nga xam ne yaamuroon daan digle bi xisi ci maandu maintenant si nit ñi ñooñu doon def loolu day fa basirhum bégal leen bi xadaabin ci mbugal alimin gi aji métti xamal ni na nga leen xibaar di leen mbugalum yàlla mu métti faaw mu wàcc seen kaw wax gi wax ni fa basirhum bégal leen xam nga ni mbugal moom du jur mbégte waaye li ñu wax taxakum la mokke yëjje maanaam reetaan loolu tax mu waxee noonu daal ne fa basirhum bégal leen bi xadaabin ci mbugal alim bu métti
ulaayka yooyu gaa allazina ñooy ñi nga xam ne habitat yàqu na amaalum seen jëf ñoom seen jëf yàqu na lépp lu nit di jëf ngir wute ca yiw muy jëf ju baax ba jëf ju rafet ñu koy wut yiw ñoom mun ko defee duñ see jëlee benn yiw lañ see jëlee mooy mbugal rek waaw habitat yàqu na amaalum seen jëf fi dinaa ci àddina wal axirati ak alaxira itam buñ fa demee gàcc ak rëbbum yàlla rek lañ fay dajeel wama lahum te déedéet ñeel min naasirina ci way dimbali amul kenn ku leen mën a dimbali ngir fegal leen mbugalum yàlla mi nar a wàcc si ñoom faaw mbugal moom wàcc seen kaw alam tara xanaa gisula ilal lazina jëm ci ñi nga xam ne oto ji xeef na leen nasiban ab cër minal kitaab yi ci téere yu daaw na def na leen woo ila kitaabillahi jëm ci diine yàlla ji li yaxkuma ngir mu àtte baynoom seen diggante su ma yeta wala topp ñu dëdd waaw ñu daal di wane ginnaaw dafa am ci ñoo xamante ni ci jamono yi yonente bi alayhi salaatu salaam dañoo bokk ci ahlul kitaab te fekk ne aaya rajmu bi nga xam ne moo wax ni ku njaalo ci ginnaaw ba mu senge woo nan ko doj jam ay doj ba mu faatu ni mu ñëwee ci lislaam noonu la ñëwee ci seeni téere ñoom am sa ñoñ ba ñu defee njaalo ci ginnaaw ba mu senge woo dañoo ñëw di àttewu ci yonente yàlla Muhammad yonente bi alayhi salaatu daal ne leen dinaa leen àtte comme ni nga xam moom la ko seen téere waxee te mooy aayatu rajm ñoom ñu weddi ni rajmu amu ca ñoom ñu wedd ni seen téere amul rajmu daal di làq loolu ñooñu la yàlla wax ne alam tara xanaa gisuloo ila la seen a jëm ci ñi nga xam ootoo di keef na leen nasiban ab cër mi ne kitaab bi ci téere ñooñu day yu daaw na def na leen woo ila kitaabillahi jëm ci téere yàlla wala yaxkuma ngir mu àtte baynoom seen diggante dañu ne kaay leen ñu àtte leen ci téere bi wàcc ci seen diggante ci téere bi wàcc ci yàlla ci yéen kaay leen ñu àtte leen ci téere boobu ah su ma yeta wallaa topp ñu dëpp ñoom ñu daal di wane ginnaaw joxe ginnaaw bëggu ñu àtt leen ci loolu ñoo wàcc seen téere kon farixun ab kuréel minhum ci ñoom su ma yeta wallaa topp mu dëdd farixun ab kuréel minhum ci ñoom waxum ñoom muxridoona way dëddu lan way du mooy lan ñu wan ginnaaw téere boobee daalika loolee bi annahum ci naka ñoom daalika loolee muy dëdd googee bi annahum ci sababu naka ñoom xaalu wax nan lan tamassana du ñu laal anaaru sawara illa ayaaman dara ay bis mahdudaatin yu néew xam nga ñoom yahuud yi dañuy wax ni ñun ay sëti yonent yàlla Yaqoob lan kon sawara buñ fa mënta ñàkk dugg itam duñ fa yàgg te xam naa ne fan yan fay am mooy fan yu tolloog ya sun maam ya jaamoon yëkk ba te mooy ñeen fukki fan waaw mu ne wax gun wax loolu nag ak jàpp gun jàpp loolu fas ko seen xol moo tax ñuy def ay caaxaan ba noppi du nangu leen atte seen téere c'est-à-dire que loolee bi annahum ci sababu naka ñoom xaalu wax nan lan tamassana duñu laal anaaru sawara illa ayaaman dara ay bis mahdudaatin yu néew wa garrahum nax na leen fii diyéem seen diine maa kaanu lan nekk yaxtaroon di ko duur ñoom day seen wax jooju ñu fente te teguñu ko ci benn yax wax jooju nax na leen de leen dugg sawara de fa kayfa naka seen mbir isaa jamaanaahum ndegam dajale na leen li yawmin ñeel ab bis boo xam ne laa rayba déet sikk fii di nekk ci moom woowu fi yetta mataleef kullu nafsin bépp bakkan maa kasabat lam fàggu ci ay jëf waxum te ñoom doomu aadama day laa yuslamoon deefu leen tooñ neen ëllëg yoon xam buñ taxawee ba yàlla pang ñëpp jiital leen kenn ku ne ba di la atte ñu xool lu tolloog la nga jëf ñu delloo la ko te duñ ci yokk dara duñ ci wàññi dara nee na karak seen mbir nan lay mel fa kayfa naka la seen mbir isaa jamaanaahum ndegam dajale nañ leen di leen atte li yawmin ñeel ab bis boo xam ne laa rayba déet sikk fii nekk ci moom bis boo xam ne faaw mu ñëw ci lu du benn laam-laamee woowu fii tamataleef kullu nafsin bépp bakkan maa kasabat lam fàggu ci ay jëf te bakkan bu ne la nga jëf danañ la ko indil ci ak maandu waxum te ñoom nit nag ñoom doomu aadama laa yuslamoon deefu leen tooñ amu ca kenn kom danañ la tooñ fekk nga jëfoon lu bon lan la war a mbugal ñu yokk ca dara wala nga jëfoon lu baax lan la war a fay ci teew ñu wàññi ca dara déedéet kenn ku ne la nga jëf bu dee ab safaan daan la ko fay bu dee lu baax itam daan la ko fay allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam